asalaamaaleykum mbokk internet Oxy7 TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di am mbégte ak contentement ci topp bi ngeen di topp émission bi di doxantu nag tey àndoon ak scène bu mag bi di Oxy7 ñu ñëwoon fii ci Dominique boo ne Dominique Pikine Dominique ñu fekk fi ay Baye Fall fekk leen ci café bi ñu mel ni dañuy defar café bi parce que yéen suukar café bi mais dañ na ma xaar pour après ñu suukar mën naan ginnaaw loolu nag ñu am sama xarit sama côté amaat sama beneen xarit sama côté sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw maa lay fay sëñ bi. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax a baax. alhamdulilah di nuyu waa télé bi yëpp di leen ñaanal suñu borom lafal leen cat yokk taxawaay bi jëmale lépp kanam barke sëñ Fallou. waaw barke sëñ Fallou grand frère bëggee naa la. jërëjëf jaar yaa ngi si jàmm. tey nag ñu àndoon ak yéen ci émission bi di doxantu nag ànd ci ak scène bu mag bi di Oxy7 TV ñu ñëwoon tey pour waxtaan ci émission bi di ñu waxtaan ci. li nga xamante ni mooy habillement jeune fille mooy xale jigéen ñi seen genre solin nan ngeen ko gisee. waaw xale jigéen moom seen comportement moom seen sol yi moom ñuy sol moom pour man rafetul daal maanaam xam nga am na sol yu vulgaire yoo xam boo ko solee romb kilifa rafetul daal maanaam te am na loo xam ne pour man ñoom bu ñu koy def yaakaar ne dañuy jaay seen bopp pour man dañuy tardeel seen bopp sol bu rafet dafa baax. comportement daal man même bu dul solo bu rafet comportement mooy lépp daal ci doomu aadama pour man naanaam loolu laay yaakaar daal. comportement mooy lépp ci doomu aadama loolu ñëpp xam nañu ko ginnaaw loolu grand bi yow tey ji sol bi xale jigéen ñi di sol da ngay gis jigéen sol yére lim war a àndal yëpp du ko respecté ndax da ngay gis xale yoo xam ne dañuy ñëw rek sol seen tubéy rek dem. d'accord waaw may jéegul dama fàtte woon benn affaire di ñaanal Biram Ndaw rajo Oxygène Pikine wala ñaan yàlla yërëm ko xare ko aljana barke Seydina Mohamed waaw maanaam li nga ma laaj dafa am importance lu am solo la barke Serigne Touba ndax man si wàllum habillement laa yëngu waaw tailleur laa quoi mais maanaam gisa nit yow yaa njëkk a respecté sa bopp parce que uude ni mu la gisee rek la lay ëwalee d'accord parce que yow tey jii bu fekkente ne da nga ñëw sol loo xamante ne dafa dang wala nga sol transparent loo xam dafa oyof foo toll ñuy gis say cër loolu sax ku la gis da la du respecté du la teg fenn d'accord dafa am sol yoo xam ne dafa am solo boo soloo muuru en sol lu jot ku la gis du la yàpp. des fois sax ñu sol lu jot jàpp ne jot na fekk seen yaram mu ngi feeñ. non yow da ngay sol lu jot ba pare yow sa yaram bi yëpp a ngi si biti da ngay toll fële di ñëw ku la gi xool du la sax bëgg a xoolaat ndax li nga sol rek da lay sax mujjee xeeb. nit ki yow yaay may sa bopp fu la may sa bopp fayda ku la gis respecté la. yaay may sa bopp fu la yaay may sa bopp fayda ku la gis respecté la sama Baye Fall bi daanalee foofu yow tey lan ngay dolli xale jigéen ñi ci foofu. waaw li may dolli mooy comportement yi lu mu gën a rafet rek mu gën a baax muuraay yi tamit lu mu gën a rafet mu gën a baax nit moom da nga war a nekk yaay Fall Baye Fall tamit dafa war a nekk Baye Fall rek man loolu laa jàpp comportement moom dafa war a rafet daal ñun si comportement la ñuy dox daal ñun ay Baye Fall la ñu yaakaaruñu lu dul Serigne Touba. comportement si la ñuy dox mu mel ni xale jigéen ñi des fois boo leen laajee dañ naan góor ñi ñoo tax quoi. non ak ay façon góoram man dama yor soxna yor ay doom am na loo xam ne man dama bëgg sama jabar sol ko génn si mbedd mi kon maanaam pour man képp ku yor sa soxna rek war nga ko mën a tàggat si loolu daal maanaam ba comportement yi di gën a rafet rek waaw. mais xale jigéen ñi dañuy wax. man dëkk bi nekkul nit ñi nekkul gouvernement koy defar leen du ko defar ñun suñu bopp ñoo war a mën a defar réew mi daal maanaam su nekk yaral sa bopp rek boo yaree sa bopp rek mu neex daal maanaam waaw. ku nekk yaral sa bopp boo yaree sa bopp mu neex mu mel ni jigéen ñi dañ naan ñun bu ñu solee lu yiw góor ñi duñu apprécier mais suñu solee lu sexe góor ñi apprécier loolu lan nga leen si wax en tant que. waaw leen lu nekk rek dafa am ñoo xam ne dañ ko yittewoo. am na ñoo xam ne loolu moo leen neex parce que lu bon moo leen neex quoi xam nga tey jii yow li ngay sol nii yow boo solee lu bon romb nit romb say moroomi papa say moroomu yaay du leen neex mais nga romb sa même façon bi nga xamante ne moom ak yow benn ngeen koo xamante ne loolu rek la bëgg amul benn responsabilité jaay taar la day def lu ko neex xam li ma la loolu la bëgg ñëw mën la nax fa lay jaare sax pour nax la parce que xale bu jigéen boo dangalee mel ni nga war a mel. génne seen kër ñu bàyyi la si. lépp li nga waroon nëbb nga wane ko. lépp li nga waroon nëbb ñu wane ko tamit day nekk loo xam ne dafay xaw a doy waar quoi parce que yow kooku day am accès si yow bu la gisee premier acte bu la xoolee rek day naan kii gëmul dara parce que li tax gëmul dara mooy moom ni mu habillé woo rek
fa la lay jàppe fa la lay jaar booy sama rek xale bi yow da nga mool affaire demee noonu xam nga bu ko defee xam nga commencé cookaas draye yu ndaw yooyu te léegi affaire dafa yomb numéro téléphone ngay jël am nga xale bi warul demee noonu gars yi jigéen dañu war a fenk seen bopp. jigéen war na xam mooy kan. jigéen dafa war a am valeur xam gëddam xam mooy kan toog seen penku taatu ndey toog seen penku pooju yaay yi bañ fekk leen fa takk leen. comme ni ko Sanex doon waxee toogal sa pooju ndey. waaw waxin kooku noonu boo ko gisee waxin bu ñaaw rek day ñaaw mais xoolal waxin gu am solo la toog seen pooju ndey bañ fekk leen fa takk leen def si ñoom fulaak fayda góor bu la gisee nga am noo mel nii ni nga mel rek la lay jàppe te et puis xoolal da lay fooyee de mais bu amee pour dem takk nii day xool koo xamante ne day toog si peegu ndeyam kooku lay respecté jox ko cër mais yow bu am na noo xamante ne boo koy see rek moom nii déggaloo say kilifa moom noonu la lay jàppe rek mais bu takk jotee def fula tamit da koy dem defi feneen parce que gars yi dofuñu duñ sànni seen xaalis de. dëgg la dafa mel ni xale góor ñi sax si loolu la ñuy profité nekk jaay taar di def loo xamante ni mooy loolu grand tey xale góor ñooñu nga xam ne ñu ngi def loolu léegi tey ñoom nan nga leen mën a wax pour ñu dimbale jigéen ñi. waaw mooy pour man jigéen boo ko yoree 1 an yokkoo ci moom xam-xam amoo leen loo def ci moom pour man yow amaloo ko njëriñ daal njëriñ bi du da nga yëkkati xaalis rek di ko jox jigéen da nga war a fekk ay faiblesse am nga dimbali ko si pour man loolu laa jàpp daal. tey yow xale yi genre solin bi ñuy sol ma gën si ràññee ba lars mooy tubéy boobu ñuy jël aj ba ci kaw ñoom ñu jàpp ne tubéy bu lii la fan lay yeggu góor ñi. waaw man nag am na yoo xam ne moom wax dëgg yàlla man du ma ci bàyyi xel sax moom xam nga dafa am suñu ñuy dox moom maanaam mooy li may wax chaque jour rek nit moom mun nga bon sax mais bon dafa war a ànd ak sutura pour man loolu laa wax daal. parce que ñëpp mënuñu parfait daal doomu aadama yi ñëpp mënuñu parfait ndax ñëpp yamuñu bu ñëpp yamoon kon am ñu gedd seen i cër maanaam ci gàttal. ñëpp yemuñu bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. mu mel ni si loolu olof bu yàgg la. chaque jour ñu baax ñi war nañu mën a di dimbale ñu bon ñi daal maanaam waaw ku bon amul sax nit mooy sàq bon si boppam rek waaw. loolu laa jàpp voilà nit mooy sàq bon si boppam grand bi tay jii nii. dañuy faral di gis xale jigéen ñi ñoo xamante ni seen yére sax soutien buñ ko war a booleel duñ ko booleel ndax lan bëgg seen sañse génn dañuy sol seen yére rek teg seen kaw. est-ce que yaramu neen quoi. waaw mais yaramu neen googu boo ko defee tamit kenn du la xool kenn du la xool si ak nen parce que képp ku la xool rek après du si jëlee ak nen mais da si am lu mu siy boole parce que ak nen rek nen la foofu dara newu fa li mu siy boole mooy comme ni mu la gisee noonu rek instant boobu am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee. physiquement rek niñ la xoolee noonu rek noonu lañ lay imaginer seen xel day sori am na nit ñu toll foofu xel yamul am na ñoo xamante ne toll nañ fii am ñu toll fee am na ñoo xam ne bu ñu la xoolee summi nañ la defar nañ la bu yàgg mais daaray Baye Fall fii moom daaray Baye Fall la moom fii moom am na yu bëri yoo xamante ne boo ko solee romb fii kenn du la xool kii mooy Issa sama doom day Issa Café moo fii moo fiy gérer café gi xelil ma café bu neex nekk fii si Dominique mais ginnaaw loolu. ñun fii lañ juddoo fii Dominique yi hôpital Dominique bii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee mais wax dëgg yàlla xamuñu lu bon daal maanaam ñu yàlla daf ñu dimbali ñu teel a màgg fekk suñu ay jëwriñ nekk ay Baye Fall yar ñu si loolu daal maanaam waaw te tamit si tànk yoo rek la ñuy dox maanaam waaw nit ñi rek ñu dimbaliwaat seen bopp rek xam ne monde bi tollul foofu daal nit ñi fa bëgg a tollal monde bi rek. grand bi des fois jigéen day sol lu sexe romb ay góor ñi di ko bàyyi xel moom mu jàpp ko ne dafa mool wala dafa rafet wala leneen fekk du loolu. pour man moolul nag. waaw parce que comportement moom la ñuy nawee doomu aadama man am na loo xam ne man nit bu ko solee romb nawuma la wallaahi laazim defuma la naw la sax. des fois nit ñi di leen xool ñu jàpp ne dañ leen naw fekk yow am na leneen loo xamante ni yaa ngi koy réccu si ñoom. déedéet man nawloo ma leen man pour man ki gën a correct si àdduna ba bu rombee ñëpp ne kii sell na man kooku laa nawloo waaw royukaay dafa war a rafet daal maanaam. kon ñoom lu ñu bëggee jëlee affaire bi rek ne góor ñi ñooy apprécier lii moo tax boo deful lii sooy sol yëre yu rëy ñu ne meer mais ñoom des fois ñu sol yëre yu rëy sax te yow da ngay xam ne lii du yëre. waaw moom laay wax rek am nga tamit wax moom saa boo ko génnee dina am ñu mu neex dina am ñu mu naqari tamit ñu baal ma ndax man adressé wu ma kenn émission la rek yaa ma fekk si café gi ma toog nga laaj ma sànni sama xalaat rek pour man lu rafet li pour man war nañ ko mën a jël lu ñaawlu tamit bu ma si kenn mere wax dëgg yàlla waaw dama wax rek man mii sama bopp xëy na maa ngi wax xëy na man am naa ay sikk mais pour man ku gis sama sikki tamit nga dimbali ma ci rek parce que nit moom dañuy corriger rek si àdduna buñ buggee kenn matul
ginnaaw loolu ñu nekk ci milieu boo xamante ni jàlluwaay la des fois yéen ñi nga xamante ni da ngeen di toog si tali bi peut-être yéen a ngi gis li ngeen war a xamante ni dana leen neex yéen a ngi gis li ngeen xamante ni dana leen naxari xale jigéen ñi nga xamante ni ñu ngi sol beneen sol bi lan nga leen di wax. waaw ñooñu xanaa ñu delloo si seen xel rek te xam ne àdduna amul solo parce que fi ñu jaar nii am na ñu leen fa njëkk a jaar te gisuñu résultat maanaam gis na nit ki li ngay ñoddi lu mel noonu da ngay am te fa ngay mujjee gisa boo dee sol loo xamante ne jaarul yoon affaire demee noonu keneen man bu ma ko gisee man mun na ma naqari mais beneen waay bu ko gisee koo xamante ne foowee jigéen rek moo ko tax a jóg wala yàq xale bu jigéen kooku daf siy profité daf koy neex sama rek yow da nga mool li ngay sañ sa nangam te alors que moom lim lay wax gëmu ko te après yow bu fexee ba am la moom li muy fi muy jaar ak yow bu doon rakam du fa jaar ak moom te dama bëgg sax xale yu góor ñu dellu si seen xel jàpp ne nit matul gisa koo fi gis rakku jàmbur la koo fi gis doomu jàmbur la koo fi gis magu jàmbur la mais bu fekkonte ne adduna bi dafa war a gars dañu war dellu seen xel nga xamante ne boo gisee jigéen rek nga jàpp ne kii xelam matul nga jàppee ko comme sa rakk wala sa mag xam nga jàpp ne yéen a bokk ndey ak baay ku doon def lii sa mag du ko neex ku doon def nii sa rakk du ko neex parce que xale yu jigéen tamit nañ ma bàlle mais duñu ànd ak seen xel quoi gis nga ku lay jaay naan la da ngaa rafet da ngaa mool li leen góor ñi di def sax ñoom ñoo leen koy yóbbee ndax da ngay ñëw doxantu wala ñoom ñoo leen siy poussé parce que yow tey ji boo solee loo xamante ne da nga ñëw décolleté si ginnaaw yow dañ lay man mii sa noonu tayra day sant benn ñaw boo xamante ne xoola da lay leer na yow yaa ngi koy ñaw de mais barke Seydina Mohamed bu doon sa doom doo ko ñaawal mu sol ko man sama doom man tayra damay ñaw ay décolleté ay yu transparent sama liggéey la mais xoola billaahi wóor na Seydina Mohamed du ma ko ñaawal samay doom te samay doom dañuy muuru dama leen ñaawal lu jot parce que yàquñu seen tisi mais da ngay dem jënd sa tisi bu cher ñëw fay tailleur bi xaalis bu cher ba pare dagg ko dagg boo xamante ne boo ko solee benn yoon doo ko mën a sol wala boo doon romb ay kilifa da ngay jël loo teg sa kaw. te yow tailleur bi boo leen bëggee teg si code dañuy bañ lii laa la sant. non boo leen ko defalul ñu ne la kii xamul dara. loolu yàq adduna bi te naa la wax benn affaire tamit am na lu ma gën a naqari muy góor ñi nga xam ne dañuy nuuru jigéen sama waay nga baal ma de mais jamono ji moo jaxasoo jigéen ñi dañuy def yëfu góor nuuru lu góor ñi bëgg a def yëfu jigéen nuuru lu jigéen léegi yow da ngay xool booy yi léegi dañuy ñëw jër ay lipparle def seen tuñ yi di dox di riij mel na jigéen gis nga naa la xamal leen de mag ñi dañu wax benn affaire bu am solo gis nga sa tubay ji boo dul jël ceinture bi di ko takk ba mu dang si yoom ngay mujj boo dul jël sa geeño gi di ko takk ba mu dang si yoom ngay mujj boo toppee xale yi jigéen di sëy rek mel na seq wóor na Serigne Touba si pays ngay mujj gis nga sëy bu bëri sax dafa baaxul doo gudd fan bu la lewee sax baaxul asamaan nag lewu la mais xale yi balaa ñuy am lu leen neex nga toll si war a nekk si waañ bi jàppale sa yaay yow ñu nangul nga xam góor wala nga toll si war a xamba te léegi loolu dafa bëri si dëkk bi nga war a am avenir nga xam jigéen affaire bi du foofu affaire da nga war a delloo sa xel xam ne yow xale nga te loolu lépp cause bi habillement bi la rek mooy solo bi habillement bi moo indi lépp habillement bi ak góor ñi mel na ñoom ñoo indi lépp mais daaray Baay Faal bi da doo fi ji romb ñu lay wax yaxi ñàkk fayda wala ñu lay xoole wax yëf am na yoo xam ne boo xamee sax duñu la xool góor gu am fula am fayda bëgg lu baax ku baax lay xool Fall mu mel ni kii dafa ñëw sunu moromu góor yàlla yi ci dëgëral bi loo ci xam mooy li may wax rek dafa am loo xam ne dañ koy wax éducation de base comprendre nga éducation de base moom la nit war a njëkk a am boo amul éducation de base soo génnee à chaque fois mënul du feeñ sax si mbedd mi soo gisee li xew nii yëpp si jamono ji comportement yi yàq yeeg kërëng yi xew nii yëpp soo gisee loolu la rek ñàkk éducation de base la rek. li xew ci mbedd nga yaree tamit da nga war a yaraat sa bopp pour man. mu mel ni lu ñu mayoon ci waxtu jeex na nan ngeen di tàggatoo fi ngeen nekk ni muy Pikine Dominique. waaw ñu leen di gërëm rek yéen waa Oxygène. Oxy 7 TV di leen sant bon mën ngeen romb tamit dem mais da ngeen ñëw wax dëgg yàlla nekk ay Baye Fall tamit ñu accueillir leen xam nga ci comportement Baye Fall waaw ñu leen ñaanal rek yéen it si li ngeen yëngu yàlla na ngeen ci am lu wees seen jot daal. amiin yaa rabbi amiin. waaw xéwal rek ñun ñëpp ay jeunes lañu ñu yéeneente jàmm. waaw. ñu yéeneente jàmm ci la lépp xaj Baye Fall bi kàddu gi dégg nañu ko rafet na macha allah te li ñu soxla woon def nga ko mooy lan ñu wax ci xale yi parce que suñuy rakk lañ lan ngay tàggatoowee. waaw yéen waa Oxygène TV ñu leen di ñaanal yéen waa Oxygène TV di leen ñaanal mbébét bi ngeen am ni lii lu baax la day liggéey daal da ngeen liggéey si yoon l'islam su parce que lii taxawaay bu am solo am na ñoo xam ne bëggoon nañ ko
bëggoon nañ ko wax mënuñu ko wax am na ñoo xamante ne ñu ngi koy gis mu naqari leen xam nga xamuñu ni ñuy def mais yéen ñi ñëw bi nga xamante ne génn am ngeen xel pour ñëw rek génne lii yàlla na leen yàlla taxaw daal. jëmale leen kaddu askan bi la nag. waaw kaddu askan bi la moo tax ñu leen ñun ñoo ngi far ak yéen daal ñun ana ensemble ñun ñoo ngi far ak yéen ñun lu baax rek lañ bëgg lu baax moom ku ñu si jàppale rek comme télé yu mel nii dafa am sens nag parce que da nga fi gis koo xamante ay xawaare lay waaja ndaataa tallax yoo xam ne ñàkk fayda amul benn sens amul lii amul laa amul doo si jëriñ mais lu mel nii na gaa yi roy si yéen li ngeen def nii lu am solo la ñu ngi leen ñaanal yàlla taxawu leen tànku kanam rek amul tànku amiin yaa rabbi kon tànk maa ngi ñaan barke Seydina Mohamed sama xol laa ko tibbe de yàlla na ngeen dem ba am télé boo leen moomal seen bopp barke Serigne Fallou jaa ngeen jëf amiin Fall mu mel ni ñu ngi ci tàggatoo bu dul tàggoo comme niñ koy faral di defee rek si émission bi di doxantu tey nag ñu ñëw Dominique fekk fi suñu grand frère yu baax grand Ousmane fekk fi tamit grand Bouna fekk fi tamit benn Baye Fall boo xamante ni man café moom dina tax may doxee fu sori ñëw naan si café mu nekk koo xamante ni ak Issa Café Baye Fall Dominique kon Issa yàlla na sa jaamu yàgg comme ni ngeen ñi ko ñaanalee ñun tamit noonu lañ leen koy ñaanalee. waaw may ñaaxaat jeunesse bi rek waaw ñu gën a defaraat comportement yi rek ñu loolu rek laa am lu may adressé daal jeunesse bi rek man jeune laa damay fu ma tolloon su ma sañoon man ni ma mel la ñëpp di mel rek waaw wala tamit man su fekkee am naa sikki tamit wax dëgg yàlla na ma yàlla jàppale sama sikki dañ waaw mais man moom wax dëgg yàlla maa ngi ñaanal ñëpp jàmm wax jeunesse bi nañ gën a defaraat comportement yi loolu rek laa adressé aux jeunesse. yàlla na yàlla nangu ñaan kon ñu def tàggatoo bu dul tàggatoo. Alaaji Tako bu Serigne Fallou. Alaaji Tako bu Serigne Fallou ak sëñ waaw sëñ Cheikh Oumy ak Alaaji Tako waa kër sëñ Fallou yëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàggal taxawaay bi magal gi ñu jëm yàlla def si jàmm ak tawféex di ñaanal sëñ Mountakha yàlla yàggal ko sunu kanam ba lépp lu mu bébét mu antu ñaan yàlla jàppale ñëpp barke Seydina amiin yaa rabbi kon émission baa ngi noonu liñ ñu mayoon si waxtu sax jeex na ba ñu laal heure jàmbur mais ñu fekk si ñoo waral loolu yëpp ndaxte dañ ne koo xamul li nga koy def nim la defa tax kon lépp yéen a ko moom joxaan nañ leen ko kon nag sama gars yi émission doxantu ak seen DJ Mbaye Babacar ci beneen yoon ak feneen fu muy doonee ciao ciao incha allah